Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. ay jikkoom yoo xam ne war na jëpp doom di nekk di ko roy ci moom ndax mel ni moom lu jafe la moo bari diine bari ngor bari xam-xam te mën ta war ñi meeb dogal xam la ko war wuute wala kun yónni la kersaaki taggil moo ko am te mat wala renel naam lu xel du naw waaw dëgg la waaw yàlla na yàgg amiin yaa rabbal aalamiin soxna Ndike yàlla na ko yàgg dem amiin yaa rabbal aalamiin Serigne Mahmadan mi ngi xool teraanga yi nga xam ni Serigne Cheikh Abdou moom la ko toggal ànd ak force délégation bu mat sëkk njabootu bët yëpp la def asalem kenn des fa ñëpp lay indi Fatou rek soxna Diop Fatou Seye jot càmm ko ma daaru yàlla na ko yàgg a xool si yàlla na ko yàgg a xool si soxna Ndike si Ousmane Mbacké nooré ni yàlla dina leen yàgg si la wala ñu ubbi waxande dana jàpp ne kenn sañu ko dul Sëñ Abdou Mbacké bii ndax digganteem ak moom ci pas-pas ak mbëggeel tey jii bi muy ñëw njaboot yëpp boo gisee mu andi leen lu baax dafa war a siiw ndax ñoom it lu xam li ci diggante bi ndax Sëñ Abdou Khoudoss Mbacké mii rakama ñëw na fi ay yooni yoon ñu ànd Serigne Abdou Lahad Ka monsieur le maire mii ànd nañ fi ay yooni yoon mu gis ko ba tey jii jabooti Serigne Touba yi nga wax boo gisee bi may jóg ma ëndaale leen tey jii man nga ne yoonu muy tax daje man ngaa tudd Serigne sëtu sëñ Bët yàlla bu dee ñëpp dara ñi Seexul Xadim rafet nañ si ñott bu baax dëkk bii yàlla def na bi ko Sëñ Tuubaa digalee maam Cerno Birahim mu di ko sañ ba xel ba ko jox tur bi sëñ Amsatu Jaxate la ko yónni di nijaay sëñ Abdou Lahad sëñ Amsatu Jaxate it bi ñuy dem ci géej gi Cerno la ko dénkoon mu xam moo ko xamal boole leen ci kóllëre boo xam ne jéggi na dayoo barab bii nag li fi Sëriñ Tuubaa def sëñ Cheikh Baye Cheikh Khady moo ko wax waajuram muy moom sëñ Cheikh Abdou ànd ak sëñ Modou Awa Balla dem ci Sëriñ Abdou Lahad bay dikkee bay tàggoo mu ne leen bisub tey bii tey bis bi Ceerno gisee ak Sëriñ Touba ba mu génsee ba bis ba ñëwee bañ defe na ne yaa ko gën a kawe fu mu gis lu baax yow la ko gën a yéene loolu cafeel fa la mën a yem akub jàpp fa la mën a yem kon sëñ Abdou daal xanañ la ak yàlla ak Sëñ Touba yéen ñi si teew ñëpp nag gis ngeen ko nii rek la demee suñu diggante yi nii rek la demee du àndub addina parce que sa falal ak Sëñ Touba Sëriñ Abdou Lahad daa wax ne ñaar suñu àndee ngir addina suñu mënee di wii kenn ngay nax moroomam saa bu yeewoo taxaw ñaar bu nu àndee nag ngir yàlla bu ànd bu wuyu ànd ba du dëgg yàlla rek leen boole ak Sëñ Touba mooy suñu ànd bi ñu sant nag bu baax di gërëm ñëpp ci taxawaay ñi ngi ñaan yàlla ci barke Sëriñ Touba lépp lu Sëriñ Touba di sédd xam ne sëñ Mahmoudan yéen la àndal bëgg ñu maase ànd maanaam sëñ Cheikh Abdou rek ñun ñëpp yàlla yàggal ko fi yokk wërsëgam
ndax bis bii at mu jot buñ fi dikkee teraangay ren gi mooy ren gi mooy raw teraangay daaw te loolu pas-pas rek ñu ñaan yàlla nag ci barkeb Serigne Touba yàlla sàmm ko ak njabootam musal ko te lépp lu mu yóotu ci àddina ak àllaaxira mu teg ci loxoom képp ku ko yéene ak képp ku ko yéene moom mii de sëñ Cheikh Abdou sëñ Mahmoud dañ ne mën naa wax ne xalbun salim du suñ borom wax yàlla defal na ko sëñ Cheikh Abdou li nag kum gis sëñ Cheikh Abdou kum gis ku ne defe na ne yaa ko gën a kawe fu mu gis lu baax yow la ko gën a yéene lépp baax na ni ngeen ko bëggee woon amee na nu ko nu kawe njort sëriñ Abdou nag soxna moomi mee maa la ko bàyyele woon yaa ko maye woon ba muy sëy tey laa ko gën a feddli di la xamal ne sama dund ak sama wuute bis géefam gépp ñu ngi sa loxo doonu ma ca dara loolu nan ko xam fu mu mën a nekk yow dafa nekk te lii mu wax it soxna si du ci dindi dara muy ndayam pas-pas rek la xam ci soxna Mame Faty Fall boo xam ne bis bu yàlla sàkk day dolli loolu kon ma xam ne li ma jëmbat nii moom ci ñi ciy jàpp la bokk ndax xam na sama digganteeg yow xam na ni nu demee yéen kilifa yi ma àndal yëpp nag yéen kilifa yi nga xam ne sëñ ma sama digganteeg yow waxoon naa ko fi daaw maa ngi koy gën a feddali di xamal ñëpp ne la ma waxoon fii daaw seen may dund dara du ko dindi sant nag sant la rek sant nag sant rek la ndax teraanga ji jéggi na dayoo ndax teraanga ji jéggi na dayoo waaye nit ku ne ki ngay teral sa bopp rek nga koy terale sa bopp rek nga koy terale ni nga toll it la koy terale ni nga toll rek nga koy terale mooy teraanga ji nu gis fii tey te yàlla ak Serigne Touba rek tax te yàlla ak Serigne Touba rek tax di gërëm bu baax soxna Ndike rek nag di gërëm bu baax nag soxna Ndike mi nga xam ne mooy soxna sëñ Cheikh Abdou di ko beraluk cant tey yàgg na lool lii du tey de yàgg na lool ak ca Touba itam si sama kër ak ca Touba it gërëm teraanga yi mus ta tegg teraanga yi mus ta teggiku ak jàppam ba doomam ji mu jul di soxna Ummi Mbakke ngeen ko sant ci taxawaay yi gis nga ko sant ci taxawaay yi lu ne moo ko tax lu ne moo ko Serigne Cheikhouna Sall mii sëñ Mbaye Sall meññi ko sëñ Cheikh Amar mii sëñ Ma Faté Amar ak Baye Moutalla si mii nga xam ne sëñ Malick Bassine si la ak Baye Alaaji Ndiaye bi ak Baye Moutalla si Alaaji Jili Ndiaye seeni waajur dañ leen a yar def ñoom it jikko moo tax ñu jàpp leen ba lu ñuy def ànd koog ñoom soxna yii nag boo gisee Serigne Mahmoud ak ëndaale leen am na ñu ci ñëw ay yoon muy soxna Muslim Mbacké mii moom sëñ Souhaïbou ak soxna si nga xam ne doomi Mbawar sëñ Cheikh Fall Mbawar soxna Mame Faty Fall ba ci soxna Loota Sarr mii nga xam ne mus na ñëw ren lu mas a ñëw bokk ci waa kër Serigne Ibrahima Sarr ñoom ñëpp ñun ñi nga xamante ne ay wàll yaan lañ rek lañ doon ñëw léeg-léeg buñ mënta ñëw toog bu jamono naqaree ñu toog waaye Serigne Mahmadan ba mu jàppee ba léegi bàyyi moom diggante nga ma Serigne Abdou diggante la boo xamante ne diggante bu ñu war a filmer la diggante bu ñu war a wone la ndax ànd yëpp dafa neex waaye mbokk yu ànd moo gën a neex ndax ñu wërta ànd gannaaw ñooy ànd ñu war a ànd ñoom ñu àndee kon wàcc nañ te nag ñoom dañoo war a ànd ndax diggante Cheikh Abdoul Ahad ak maam Thierno Birahim daa mel ni mooy diggante bii rek te loolu yàgg na te ànd bi itam dëggu na ndax sëñ Abdou bu ma ko woowoon man ne ko ñëw naa Touba donte jeneen yitte laa fa def dalay laaj ndax jaar nga kër sëñ dana laaj ndax jaar nga kër sëñ dana bu jógee Dakar jëm Daaru gi bu jaaree Touba dana ne la dinaa jaar ci sëñ dal door a jaar kon loolu ab ànd la yàlla na ko yàlla gën a yàgg kàddu yi soññee la yu baree bari ci ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ tey door a tàmbali ànd te dooni taalibe ñu war a gën a mën a fonk kóllëre ba nit koo àndal ren bu déwénee nga góorgóorlu ba gis ak moom ndax amul nit yomb na waaye téye nit yomb
suñu Abdou nag yàlla defal na ko tawfeex yoo xam ne ñam amoon daaw ak ren ba ren ak daaw jéeg ñëpp la téye ak ñam amoon ba muy suñu Abdou ba nëgëni doo xam sax lan la moom yàllaa ko binde noonu rek léegi ko meññi sëñ Touba ko meññi ajom faju na bu yàgg ba mbokk ci sëñ Abdou mii Baye Cheikh Khadim mi ko meññi borom daara mu meññi ko ajom faju waaye ñoom taxaloo gii sëñ Touba ko waxoon naa ma Ibrahima lazi lam yu faarix nii lam ñu xaalit nii laa fi si xari yi wala fi kibari loolu mooy diggante sëñ Mamadou ak sëñ Cheikh parce que sëñ Abdou suñu taxalikoo musuñoo jooyloo musuñoo réeroo musuñoo taxalikoo ci ndawal ba ci mag loolu mooy seen diggante sëriñ Abdou jërëjëf sëriñ Dan nee na rey nga luy dox rey nga luy dox sëriñ Dan nee na ni ñuy terale as gor terale ko sëriñ Dan nee na def nga reer boo xam ni mboolem yoonu murit mën nañ cee reer sëriñ Dan nee na li ñuy terale as gor mu suur moom nga ko terale muy sa jëmm. Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rekk la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul وبخطي يسير كل دلال